mbokk internet ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221 kuy gal ci page bi ñu ñaan la nga abonné nga activé cloche bi bu leen ko di fàtte nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbali ak joŋante Ligue des champions yi doon nañ ko jeexal ce mercredi ci quart de finale match retour yi jàpp leen bu baax foofee ci Allianz Arena Bayern kër mooy mujjee daan club bi mooy Arsenal benn bal ci dara Kimmich mooy dugal bi boobee à la 63e minute. ginnaaw gi ndam boobee ñu célébré ko bu baax seen adversaire ndax kat voilà la nga mooy Bundesliga bi ñàkk nañ ko kon coupe bi dong kan moo leen fi dese jàpp leen bu baax kenn mooy Manuel Neuer ginnaaw gi encaissé wul loolee la ñaan clean sheet. kon mujjee naa raw ka nga xam ne mooy Iker Casillas bi moo kat moo yoroon record boobee ci joŋante Ligue des champions léegi Manuel Neuer légende dëgg la nag ndax am na 58 clean sheet depuis que ba mu tàmbali joŋante Champions League yi mooy que 58 match kenn mënul la koy jaaxam. Troisième pour rappel mooy Buffon avec 52 clean sheet et Real de Madrid c'est fait qualifié nañ li nga xam ne aussi mooy demi-finale ci teg dóor yi voilà dominer n'est pas gagné naam City moo amoon position bi Real souffrir voilà accepté nañ lu ñu mel voilà face à armada offensive ku ci mën a dooku benn moom moo changé complètement match boobee moo amal voilà nag mën naa ne moom moo indi bii boobee sur l'égalisateur de Kevin De Bruyne comme niñ ko fësalee et que nag ca teg dóor yi kenn mooy Rudiger mooy dugal le but libérateur et que ginnaaw gi biom boobee voilà mu célébré la nga xam ne nag moom la wax mooy que allahu akbar xam ngeen ne moom doomu jullit la kontaan na lool bu baax a baax et que ñi ngi fësal ne que Real dina doxal contre Bayern ci demi-finale lii ek nag vraiment stade effrayant stade yi doy na waar lool Real moo teg tànk foofee ci Europe ndax jàpp leen ci 14 dernières saisons yu Ligue des champions kon ñoom qualifié nañ 12 fois la nga xam ne mooy demi-finale voilà nañ ko wax te nangu ko nag Real moo teg tànk en Europe ek ñu bàyyi Real de may ak seen jaloore addu ci kenn mooy Ronald Araujo moom mi ngi jéggalu bu baax ginnaaw gi seen lajj bi nga xam ne bari jàpp nañ ne moom il a été vraiment nag l'auteur de cette élimination ginnaaw gi rouge bi am jël na ko devant ka nga xam ne moom mooy Barcola voilà nag moom nag mi ngi gërëm ña nga xam ne mooy ñuy safoo Real wala boog Barça ñoom ñu ngi ko indi dimbal lu ci mën ay coéquipier am ci terrain bi ak fu mu mënti doon jàpp leen bu baax mu ne nag mi ngi jéggalu bu baax nag li jot a xew. voilà nag comme ni mu ko waxee mooy que ñoom dinañ defar luñ mën voilà bu ko defee ñu delluwaat fa ngeen xamee voilà mu ne Forza Barça pour toujours et que nag jàpp leen Barça nag ak ka nga xam ne mooy Marc-André ter Stegen lu ñuy encaissé ci bi bari na lool depuis saison 2018 nag encaissé nañu 27 bi comme ni nga ko fësalee ci la nga xam ne mooy joŋante yi Ligue des champions et que phase éliminatoire direct et que UEFA kat nee na arbitre moo amoon match boobee dox ci Paris ak Barça muy Kovac jàpp nañ ne que def na vraiment nag match bu rëy bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar Luis Enrique mu nekkat 100 carton rouge boobee Araujo jël ko même bu ko jël woon sax ñoom voilà mën nañ wane ne kat mën nañ gagné match boobee loolee mooy xalaatam Borussia Dortmund kat dinañ gagné 100 millions d'euros ginnaaw gi ba ñu qualifié li nga xam ne mooy demi-finale comme ni nga ko fësalee Ousmane Dembélé nag jàpp leen bu baax et en train de régler ses comptes avec ses anciens clubs et que procès sur la liste mooy Dortmund bi am daan na fa doxal kon rendez-vous est donné le 30 avril ek nag jàpp leen benn talent Barcelone bu yoo ci Marc Bernal atum 2007 la juddu doomu espagnol boobee benn milieu terrain défensif la mi ngi doxal ci club bu Mikayil Ngor Faye di Barça Athletic kon moom mi ngi ci yoon xaatimal contrat avec club catalan boobee xam ngeen ne politique bi Laporta am na ko mooy que ñu may chance kat toujours yem ne voilà Masia beneen formé ndax xam ngeen ne Barça ci wàllum koppar am nañ jafe-jafe ek loolee mën na leen indi ndimbal bu baax a baax dans les prochaines années à venir. ñu bàyyi waa Barça ñooñee ak seen ay ndaw ñu àddu ci ki nga xam ne mooy Xavier Tebas bi moom mooy njiit bu Liga buñ soxandikoo ci relevo bi moo fësal xibaar bi jàppale nag moom ay daankat mi ngi koy yoot ndax kat la nga xam ne mooy tribunal sportif espagnol kat ginnaaw gi Real ba mu dugalee benn plainte ñoom kat ñu ngi ci yoonu jox leen dëgg problème bi nag nii la demee buñ soxandikoo ci kayitu xibaar yi xam ngeen ne moom mooy Xavier Tebas njiit bu Liga dafa amal lëkkaloo ak kuréel bu ñaan CVC. bu ñu nee CVC ñu bëri kat dinañ laaj ñan ñooy ñooñee jàpp leen benn fonds d'investissement bi nga xam ne dañuy dugal ay koppar yu tokk à travers le monde ñu ngi basé foofee ci Luxembourg ek nag seen chiffre wala boog seen chiffre dafa ñu koy xayma ci 115 milliards de dollars environ
97 milliards d'euros comme ni nga ko fasiree ci këru xibaar yi seeni ay koppar yamane ko ci football ci sport en général dañ koy dugal lu ci mel ni Formule 1 wala boog li nga xam ne mooy rugby bi nga xam ne voilà nag rugby à 6 ek dugal nañ foofee 400 millions d'euros ci 5 ans waaye ñoom kat dañu utali foofee ci Espagne amal lëkkaloo ak seen kuréel boobee ak ki ngeen mooy Xavier Tebas ñu dugal lu mat 2 milliards d'euros ek 2 milliards d'euros yooyu dafay dem voilà benn durée bu 50 ans bi nga xam ne moom mooy doon lëkkaloo boobee Real de Madrid jàpp nañ ne kat loolee voilà tegul benn yoon ek jàpp nañ sax voilà am na ay pots de vin yi nga xam ne jox nañ ko ñeeñ bu ko defee ñu mën a accepter kat koppar yu du mel koppar yooyu bi ñu ko dugalee nag nee nañ voilà dafay soxal voilà nag wàllum développement football espagnol bu ko defee wàllum infrastructure mën ci dimbali yenn club yi nga xam ne voilà nag seen loxo jotewul seen ginnaaw mën nañ ko misaalee noonu. et que ci accord boobee Real jàpp nañ voilà am nay lënt Barça doon nañ topp mbir yu après ñu génne ci seen loxo waaye Real ka nga xam ne moom mooy seen njiit di presse moom kat mu ne du bàyyi benn yoon voilà nag da leen yóbbu fu ma xana doonee benn et que ñu ngi ci yoon bi jox ko dëgg nekk lëkkaloo boobee kat teguñu ko ci anam yu dëppoo ak yoon. Borussia Dortmund xam ngeen nañoo jaay seen ndaw bi ngeen mooy Bellingham foofee ci Real de Madrid ci nooneekat buñ jëlee li ngeen moom mooy Liga bi ek jekku nañ ko lool ndax rawe nañ juróom-ñett poñ waa Barça ek jàpp leen prochaine journée sa ñoo war a doxal ca la nga mooy classico bi kon jàpp leen bu baax Real dina fay lu mat 1 milliard d'euros ci ay koppar club boobee di Dortmund ndax kat loolee lañ xaatimoon ci contrat pour rappel moom kat dugal na 30 buts ci 34 matchs yi mu doxal yëpp en toute compétition confondue cette saison et que ñu àddo ci kenn mooy Donnarumma mu ne kontaan na lool di doxal foofee ci Paris mu ne naam kat ñu koy critiquer lu bëri waaye nag jàpp leen bu baax nañ ko gëm moom kat il est professionnel et que dina continuer kat muy concentré wu ci ay joganteem. voilà bañ a faale benn yoon ña nga xam ne kat ñoo koy critiquer Matia Zaccagni poste ailier gauche lay doxal benn italien la voilà moom nag mi ngi ci yoonu signé nag un nouvel contrat à long terme avec Lazio bu nar a dem ba 2029 buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano. Carlo PDG bu Bayer Leverkusen mu ne club yu bëri bëgg nañ ka nga xam ne moom mooy Xavi Alonso waaye nag voilà ñoom xam nañ ne un jour loolee mën na antu nag ci noonu nañ ci liggéey bu baax a baax ci ñaari pàcc yi voilà actuellement mu ne nag kontaan na lool kat desandi ci club boobee clause bien mooy tax mu bàyyi mu bawoo fa nag voilà nag mën naa ne c'est confidentiel yi ci yàpp yi. que plan bu Eintracht Francfort mooy kat ñu lever la nga xam mooy clause libératoire bu ki nga xam ne mooy Igor Ekitike ñu xayma ko ci 16 millions d'euros. et que nag voilà bu ñu soxandikoo ci Fabrizio Romano Cristiano Ronaldo léegi am na gain de cause ginnaaw gi kat ba mu gagné procès face à son ancien club bi nga xam ne mooy Juventus de Turin ndax liñ fësal ci këru xibaar xam ngeen ne pandémie bi nga xam ne moom mooy coronavirus voilà affecté woon nag kat club yu bëri ci noonee doon nañ waxtaan ci su boo ko defee joueurs yi mën leen muñal lenn li Cristiano Ronaldo mu ñëw leen ka nag waaye kat ci ginnaaw gi ñu lank nare duñ ko fay mu topp leen fa ma xana doonee benn jàpp leen nag ci 19,5 millions d'euros yi mu leen doon toppee léegi dinañ fay la quintuple bu Ballon d'Or li nga xam ne mooy 10 millions d'euros buy soxandikoo ci équipe et que grosse déception wala boog grosse déconvenue bu Al Hilal bi mu ngi woon ci yoon bu mucc ayib de Kalidou Koulibaly nag mujjee nañ daanu foofee ci Émirats arabes unis club bu Al Ain bi moo éliminé Al Nassr jàpp leen ñoo leen daan 4 buts à 2 et que défaite boobee nag voilà dina mettre seen série bi nga xam ne ñu ngi ci woon 34 matchs d'affilée sans défaite kon loolee mujjee naa dakk pour club bu Kalidou Koulibaly boobee ki nga xam ne moom mooy Ismaïla Sarr ñëwaat na à l'entraînement waaye nag ka nga xam ne mooy Jean-Louis Gasset nee na kat duñ ko yàkkamti benn yoon di jël benn risque kat buñ ko dugalee mu amat gaañu-gaañ kon wóorul nag mu bokk seen joor bi ñu war a amal contre Benfica et que foofee exploit lañu war a amal nag ci jeudi bii ndax ci àll bi dañ leen daanoon ñaari bal ci benn waaye ils peuvent compter voilà sur le deuxième homme bi nga xam ne mooy seeni ay supporters foofee ci Vélodrome. Moussa Niakhaté mi ngi dund fin de saison bu cauchemardesque comme ni nga ko fësalee comme il joué ci 7 derniers matchs am foofee ci Premier League comme ni nga ko fësalee jàpp leen bu baax nag saison bi war na gaaw et que sax ñu leen di ñaanal voilà ñu bañ a wàcc ndax actuellement ñu ngi xëccu pour bañ a wàcc waaye ci leer ba leer voilà nag coach boobee amul confiance ci moom ndax kat voilà dafa nekk en concurrence avec un brésilien Alexandre Arnold nag voilà nag moom choisi nag nga xam ne mooy Sadio Mané écarté Moussala mu ne entraînement yi kat lam fa daan wane vraiment c'est des cauchemars ndax Sadio Mané voilà nag ci ay percussions ay dribble voilà sonaloon leen lool waaye lu mu ko mën a waxal mooy que
benn attaquant bu parfait la woon voilà nag benn athlète bu muccoon ayib comme ni mu ko waxee woon et que sax moom koy dëppalee ku ci mel ni Cristiano Ronaldo ndax kat voilà seen ay entraînement mën naa ne benn la woon Sadio Mané na xam ngeen ne moom entraînement individuel bu ci bëree wala boog entraînement collectif bu ci bëree dafay def ay séances perso comme ni ñu ko fësalee avec ses préparateurs Boulaye Dia kat mi ngi indi ay leer incident bi xewoon nag ak ancien entraîneur am au début de mars loolee mooy tax voilà nag ñu écarté ko comme ni nga ko fësalee moom nag mu nekk ci ay kàddoom mu ne voilà musul nekkat du dugg seen jonte bu ñu doon amal contre Udinese entraîneur à la 80e minute voilà moom moo ko demandé mu dem échauffé wu ginnaaw gi ba mu ko defee geste ci tête voilà mu yaakaar ne da koy dugal nag waaye demeewul noonu voilà jàpp leen bu baax mu ne ci ginnaaw gi mu ne ko toogal ci banc bi bu laajee may wax du samay kàddu et que voilà beneen jour dem entraînement wala boog beneen jour dem échauffement jàpp leen bu baax mu ne ci diggante bi nag voilà nag ñoom jot nañ waxtaan ci vestiaire yi et que jàpp leen bu baax li nga xam ne jot nañ koy waxtaan seen diggante la yem du samay kàddu bu laajee toujours may wax moom mu dem en conférence de presse voilà mu wax leneen la nga xam ne voilà waxewuñu ko noonu jàpp leen bu baax mu wax beneen version moom mu ne mësul nekkat du dugg ci joonte boobee et que sax am nay sedd yi nga xam ne fekk woon nañ loolee comme ni nga ko waxee buñ soxandikoo ci équipe waaye nag coow loolee mi ngi noonu ndax club bi mooy Salernitana kat voilà dafa bëgg ñu xàcc la nga xam ne mooy salaire am bu doon fay ko 100 ñu fay ko 50 et que loolee dinañ ko àtte comme ni mu ko fësalee woon gaañ ñeemale foofu xibaar ji nañ jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.